foofu la yëngatug jamono ne baat bi daal ci la jamono yëngu ndax fi joxal bi jëmuñu fa te fala yàlla nee na du ma cuune la ñu sasalam ak te waxuma ci bàyyi laay nee na alayhi salaatu wasalaam man xaala qawlihi asel xayri la yaqulu sanatan baxda san sëriñ Matar nee na sëriñ Baye Sina Limaamu nee na wax bii ma ne yàllaa mu yónni ku ko wax te yàlla yónni wula ko at man ko waxe dala fa fekk waaw fi ne taxaw boo war a lamba sa xel ba ne loolu mënu la nekk fan la te ma waxoon leen rek barki dimb ci yëmbal ne ku ci sëb sëriñ na nangam rek nga ne sëriñ bee ma ko wax fonk ko wax ja waaw yàlla wax nag nga bëgg a cabbu ko waxe yàlla ci boppam am déet sëriñ Abdoulaye ma wax nangam yàlla na nag ne kii maa ko yónni nga ne fan la ko war a yónnee yàlla moo yónni Seydina Limaamu wax na la ko ci sooratu Ibrahima ci numéro 4-5 su fekkee di nga ko dégg aywa yàlla moo yónni Seydina Limaamu su fekkee ci alxuraan ngay atte woo demal sooratu Ibrahima ca numéro 3 ak 4 yàlla nga cay wax naa wa ma arsalna min rusulin illa bi lisaani xawmi li yubayyina lahum laay jooju nag nan nga koy mën a firee loolu yàlla wax wa ma arsalna du nu yónni mukk min rasulin ci benn yonant illa bi lisaani xawmi ndara ca làmmuñu nit ña ma ko yónni loo ci jublu mu ne li yubayyina lahum ngir mu biral leen la ma ko yónni kon kay bu portugais dikkalee wolof dootul lisaanu xaw mi kon bu wolof wooyee portugais dootul lisaanu xaw mi déggal yàllaay wax ñu ne ko kon nu muy tudd borom isaanu jaxli tontu na almahdi ya muntasaro daana soo dala ma ñëw nan lay tudd kooku ngeen wax ne yàllaa ko yónni te nun waxuñu ko moom boo wax ne waxaale am naa mursalun yàllaa mu yónni bàyyi laay moo ko wax wa misaalu jaxli almahdi yu muntasaro daana soo dala noonu lay tudd kon waaye beneen sëriñ bu ñuy wax Abdou Qadir ibnu Mahamadou Salim ne turu dëgg Mahdiyu turu dëgg Mahdiyu maa ko xam man Abdou Qadir ñu ne kana Mahdi tudde mu ne Muhammadu aw Ahmadu turu dëggam mooy Mamadou wala Ahmadu noonu la war a tudd ñu ne ko bàyyi mu ne abuhu Abdullahi nihma sayida kooku nun waxuma ko da ngay déglu mu ne Mahdi yu daal ismu aqiqaam Muhammadu aw Ahmadu ismu aboow nag mu ne Abdullahi nihma sayida kooku Abdou Khadir ibnu Mahamadou Salim moo ko wax ñu ne ko waaw la gën a saf ci waxam mu ne wa taabitu tayra alayhi waxatun min hawati waaye wa lamru Mahdi mutawatun mu ne Mahdi yu dana dem ba njanaaw yay dal ca kawam di rot ngir sopp ka waaye mu ne amru mbiram nag mutawatun lu ñuy topp la ngir dañ koy seenu tey
te ginnaaw ëllëg lay ñëw ngir te ca moom mu waxoon dalul ca Baay Laay dalul ca Seydina mu nga dal ca Seydina ma njoon moo tax mu ne wa am roomu taw waaw mbiram dañu koy topp fan ko fooga dafa ne ca kanamam lay ne kooku Abdou Khadir ibn Mouhamadou Salim moo ko wax mu ne Mahdi yu picca dana dal ca kawam di daan min al hawwati ngir soppaka waaye mu ne am roo nag mu taw waaw nee na mbiram nag dañu koy topp waaw min ixtiraarul yaabisul axsaan rebroussement boobu ngeen di wax jumbat garab yi mu ne dana bokk ci mandarga limaamu Mahdi yu dana nga dem be daa yàlla ka àll ba wala désert ba dox bu ñuy jël garab yu naaja di ca sampa bokk na ci mandarga waaw da ngay déglu nag waaw moo ko wax mi naa ixdara yaabisul aksaan ñu ne ko waaw mu ne mais mu ne xar soo fi moo diwul aksaan ba ñu di ko jëmbat ca palaasu bekkoor ba dañuy jël garab yu naat ya di ko jëmbat ca palaasu bekkoor ya mi ne bokk na ci mandarga yi Mahdi waaye da ngay déglu waaye nag wa yuflahu limlaak wal insaan Mahdi yi bu ñëwee bokk na ci mandargaam day bégal malaaka ya ak nit ña wa tayri walu uusu wal itaani day bégal picc ya di bégal njaay àlla ya di bégal jën yi ci géej boobu wax nag nun waxuñu ko loolu nag day bégal nit ñaag malaaka ya ak picc ya déglu li ba sa nga naa njaay àlla yeeg njanaaw yi ñoom mbooloom garab yi gëm nañoo nit ak jinne werante naa lu woolu sëy di tedd laay njaay yàlla yee ñanaaw yi ñoom mbooloom garab yi gëm nañoo nit ak jinne werante naa lu woolu sëy di tedd nga ويفرو الأملاك والإنسان والطير والواس والإيتان loolu liggéeyu Mahdi la ci mandargaam la kon wax na la woos mooy njaay yàlla yeeg njanaaw yi mooy tayru mu ni mboolem garab yi gëm nañoo waaye nit ak jinne werante naa lu woolu sëy di tedd laay njaay yàlla yeeg njanaaw yi ñoom mboolem garab yi gëm nañoo nit ak jinne werante naa lu woolu sëy di tedd Mahdi yu mooy Muhammadu rek mooy Mamadou mu nga dégg mu naa rasulul ilahi ibnu Abdoulaye moo leen woo walaay mu ne Madine fi ne rasulul ilahi ibnu Abdoulaye moo leen woo walaay Madine fu ne mu ne mooy rasulul ilahi ibnu Abdoulaye mu ne moo leen woo walaay Madina fi ne rasulul ilahi ibnu Abdoulaye moo leen woo walaay Madina fi ne waaw kon
dëgg la. booba bàyyi lay tàng la mu nga naan la antumoo wallahi lam taj'aloo nabiyan te booba tànk gépp daje nañu ka veer gépp daje nañu war ko muy kenn ku ca mën a yor jaasi yor nga ku mën a yorab xeej ku mën a yorab fital lu waaye mën a yor ci loolu nit yor nga ko ñu war bàyyi laay muy kenn ñu fekk ko ci àll ca njëjëga wax bii fii la tàng te bokk ak mbooloo waaye mu jën rectifié ngir bokk ga waaye ba ñu nee limaa moo nga am ku ne gis ngeen que ñu noo mën a rey leen képp loolu la tontu te kooku kat seen ak bokk dafa sës musalaan rek jugul moo ko juróom-ñaari dëkk wër aywa yore gànnaay nga tëdd seen wax ja taxul nga déranger fu mu sawaan woon bàyyi laay yënguwul sax waaye mu ngi leen di xool rek waaye ñu dellu ca wax ja naaka waaye rey leen waay ca ñetteel mu ne antumoo lam taj'aloo nabiyan moom ñoom lu leen naqari sax ci man Ceerno Saar nekk xanaa lii nga ne yàllaa la yónni te ñuul ku ko ni ñoom mu ne leen antum yéen ñii ma wër ak seen gànnaay yi ak tubaab yi leen sëkkatal ak seen fas yi wallahi lam taj'aloo nii defu leen ma nabiyan ab yanan yow laay déglu fama jaaltu nafsi nabiyan tey ñaari baat doy na defu leen ma yonant yéen ñooñu ma war ak seeni gànnaay wama jaaltu nafsi itam nabiyan defuma sama bopp tam def yonante inna laa rafa'ani fawqa alxaliqati bi masiati wa ja'alani daayan ila llahi wama jaaltu nafsi nabiyan génn guma la wama jaaltu nafsi nabiyan déglul ñaar ñu bokk benn fot tey leen ti déglu ñaar ñu bokk la ñu def kii yàlla dafa ni bul def mu def kii yàlla naka defal mu bañ kon ñoo bokk benn fot akamata moytu weddi ku yàlla yónni akamata moytu coow li bari na waaja nee na ku leen ngi tëgg sa mbër waaye bu ñu fenkale mbëri de ngir am na mbër yu man seen morom nañu déggantey bàkk rek waaye bu ñu fenkoo de yàlla dani bul def mu def mu ne kële defal mu bañ mu ne kon yéen ñaar ku ne ma tooñ waaye ma déglu leen yàlla dani adama uskun anta wa zawjuka janna kulu min raqadan aysu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fa takuna min as-salimin yàlla dani adama duggal ajjana ngoog ak sa soxna Awa uskur anta wa zawjaka janna wa kula min raqadan aysu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara kon moo lay won ni ñaar lañu kon jëkkër ak jabar la ajjana ngoog duggal lekk na mu la neexe ci yaatal raqadan ci yaatal waaye li muy yaatu yaatu wala taqraba si sajara yéen ñaar bu leen jigee garab gële Adama dof ba lekk garab ga kon yàlla noonu na ko bul def mu def benn mu ne nag waaye suxul naa lil malaayikati juddoo li Adama fa sajada al malaayika kullum ajmoona ila iblis aba wastakbara wa kaana min al kafirina qaala ma manaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadi a astakbarta am kunta min al alina qaala anna xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin Adama yàlla naka ni
bul lekk mu lekk iblis yàlla ne ko waaw yow lu tax mu sujjóotloo ñëpp ci Aadama nga bañ fa qaala maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadi yow lan moo tere kii mu ni nañ ci sujjóotoo ci a astakbarta am kunta min al aalina da ngay réerlu wala da ngaa bokk ci ñi ma gën a kawe man yàlla qaala ana xayrun minhu mu nekk dama kaa gën lu tax nga di ma sujjóotloo ci ku ma gën dama kaa gën moo tax sujjóotuma ci moom noo ko gën mu ne xalaxtani min naarin yaa ngi ma bind ci sawara wa xalaxtoo muñ tiin nga moom nga bind ko ci bënit ba déggal waa jëng naa wi mosuloo jiri doom yi daagu mujjee jàmm nga la waaye bul naagu dana nu ñaan ba tàyyi de dana nu ñaan ba tàyyi dana nu ñaan ba tàyyi jamono ji dafa neexul ak ceeb bi yokku naak ñu ngi bëgg a yokk suukar ak ñu ngi bëgg a yokki mbuuroo ak waaw da ngeen ñaan ba tàyyi de waaw moo nga déglu nag ku ne da ngaa del ci sa cosaan Adama ba ko yàlla gëddee daka ni xaal rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-xaasiriin li rek la tontu yàlla maa tooy soo ma jéggalul dinaa bokk ci way perte dafa dellu ci suuf nuñ ko bindee woon ku nekk da nga dellu ci san Adama yàlla di kaa gëdd mu dellu ci suuf dal di toroxal nekk salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-xaasiriin dafa dellu ci cosaanam yàlla di kaa gëdd mu suufee ne ka salam naa anfusana maa tooñ sama bopp waaye soo ma jéggalul yërëmoo ma danaa bokk ñuy perte ñi iblis yàlla ga dëkk mu dellu ci sawara nag lu ñuy gën a tàkk gën a ngay gën a tàng ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin ku ne da ngaa dellu ci sa cosaan ñoom ñaar kii dafa dellu ci suuf mu ngi ko bindee woon Adama wàcce ci suuf ne yàlla maa tooñ jéggal ma kële dellu ci sawara wa mu nekkoon muy gën a tàng mu naa ko dama kaa gën ku toll ni yàlla naa laa la wax nga ne ko maa ko gën yàlla ne ko baax na danaa la duma man ko naa fan sir nii ilaa yawmi waxtin ma'luum d'accord ndokk waaye bàyyi ma fi rek ba bis penc ma sa jaam yi day danaa leen gaar ci sama yoon nañ ci yàlla musal ayyuha naasu tanabbahuu fi amri ma'ali ta'ala Alaaji Mamadou Sakhir ibnu Seydina Jibril ne kon ginnaaw ñu ngi lambatu nag Mahdi yu ma wax ci li ma xam ayyuha naasu tanabbahuu fi amri ma'ali ta'ala tanabbahuu fi amri ma'ali تنبوا في أمر المادي تنبوا أولا في أمر المادي وأن الماء تنبوا في أمر المادي Sëriñ Sakhir ne ayyuha naas sama maam moo dafa wax ni ten na boo ana nooral xat mi boobu ku ñëwagul lay wax as gu ne lay wax buy kuy gane si moo tax mu tëb rek def taayi taanis ngir soxna sii muy jóge moo tax mu tomba ka ca kaw taa tombe ten na boo ana nooral xat mi lay lakkumoo xat xalla fii qiimatin min aril qiyami loolu la wootee Mouhamadou Sakhir nag ne ayu anaasu yéen mbooleem nit ci jamono waaw ayu anaas kooku ayu anaas foo ko fekk ixtibaar la ixtibaar mooy yëgle te na boo taw
di un la foo fekk taw di un mooy leeral aywa naas yéen nit ñi mais waxaguñu leen dara nit ñi kooku moom la nëwuy wax ixtibaarun tannaboo mu ni taw di un ngay bëgg a wax li muy woote nit ñi ñu ne waaw mu ni tannaboo yeewu leen ci lan la ne yeewu mu ni fi amri mahdi itaar ci mbiri maadiw mu laab ma talaabale déglu nag fi amril mahdi taar suuf sa nga dëkk kay tab kam yom di jël 12 000 13 000 taar suñuy tànk teen ba nga doon naane dafi liitar muy jëri xaalis taar ku bëgg lu rafet wacca fa mu ne ñëw fa nga ne taar ku bëgg ceeb bu niin wacca fa nga ne ñëw fa mu ne taar ku bëgg col gu rafet wacca fa nga ne ñëw fa mu ne taar aywa ويناس تنبو بأمر المهدي fi amri mahdi taar nit ñi yéen nit ñi yeewu leen fi imraun la fi ifaadun la fi wahdun la fii yéen mbiri kii fekk la yeewu leen seet mbiri kii bu leen nelaw yeewu leen bu leen jom yóbbu ci gëmma la xappalu bañ kaa xool aywa naas bu saxee rek a wax liif gi dafay da cee sukkandiku rek waaye naasu la moo ko tax a jóg mu ne yeewu leen xool mbiri kii ñu mu def ñu ne kii xool mbiram kan mu ne mahdiyu na mooy mu ne taar mooy kalaab talaabale ma ñëw li ba tanga naa lay jéena njiin jim na diwaan wàcca biir yoo fi géej tambur ba jëm na muy baatub laa ilaaha illallaah li yàlla def bir na mi réew dootu fay abadan jàppaat ji lee góor la nuy sàll ba deewaan jàppaat ji lee góor la nuy sàll ba deewaan jàppaat ji lee góor la nuy sàll ba deewaan jàppaat ji lee góor la nuy sàll ba deewaan jàppaat ji lee góor la nuy sàll ba deewaan ca biir ya tax nga roy ka joom nga ma yadu bindee dajul ña doon maasam nga wallahi ma yadu bindee dajul ña doon maasam nga ma yadu bindee dajul ña doon maasam nga dajul ña doon maasam nga mayug mi de dajul ña doon maasam nga mayug mi de dajul ña doon maasam nga ku rekk tax nga jóg bu fel lambam ma doomu jëlul nga naa ko sey di wàcca ma doomu jëlul nga naan ko sey di wàcca ma doomu jëlul nga naan ko sey di wàcca ma ku rekk tax nga waaxu sa lambam ma yow doomu jëlul nga naan kan sey di waay wàcc ma doomu jalulu nga naan ka sey di wàcc ma doomu
lambam yu rëy laytuna gaynde ñeloor say xulo ya santana bilaay gaynde ñeloor gi say xulo ya santana gaynde ñeloor say xulo ya santana moo dim kalam lambam yu rëy ya laytuna gaynde ñeloor la say xulo ya santana wallahi gaynde ñeloor gi say xulo ya santana gaynde ñeloor say xulo ya santana ku nuy jëlee ci cam lu mel ne Isa du ñax mbindeef du wax lu dañ du siise du ñax mi neef du wax lu dañ du siise du ñax mi neef du wax lu dañ du siise bu muy jëlaati sa baay bu mel ne saa du ñax mi neef du wax lu dañ du siise wallahi du ñaar mi def du wax lu dañ du siise du ñaar mi def du wax lu dañ du siise amoon na doole moom te daawul fiire defar na bokk gi ñu reñ mu boole wallahi amoon na doole moom te daawul fiiraate defaroon na bokk gi moom ñu rañ mu boole defar na bokk gi moom ñu rañ mu boole defar na bokk gi ñu rañ mu boole ay doxandeem ak ki juddoom la yemale sëy bu daa waxee du demale ka fekkale ay doxandeem ak ay juddoom la yemaloon su daan waxee du demale kay fekkale bu daa waxee du demale du fekkale bu daa waxee du demale ka fekkale kon yéen Cambérène am ngeen bidaayam diine yéen ñu naa sigil Isa fele sant leen yéen waa Cambérène am ngeen mi daa yam diine yéen la ñu naan sigil Isa filiine alhamdulillah man ñu naan sigil Isa filiine yéen ñu naan sigil Isa filiine kon xabroom ba doy na leen ab ñaanukaay bilaay lu ngeen fa ñaan alhamdulillah di ngeen kam bilaay waaw xamoon ba doy na leen am ñaanu kaayeen lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am walaaye lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am walaaye lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am walaaye kon su tàdd doon yëres mbindeef deenu ko kay kon du ko fa bana bameel baam ko su tàggatoo yees mi leen ci yéen ko kon du ko faab ba naan ba meel baam ko kon du ko faab ba naan ba meel baam ko